képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. mbokki jullit yi ci réew mi ak bitim réew rawatina mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaanal xalifa général kullu murid Cheikh Ahmadul Muntaqa yàlla na suñu borom dëgëral ko kattanal ko ak mboolem ñi nga xam ne tànn na leen teg leen ci wetam ngir ñu jàppale ko ci liggéeyam maam ju tedd ji yàlla na ci am lu kawe njortam te lépp nànd ko ak moom. di siyaare bu baax mboolem kilifa diini yi ak kilifa aada yi ci réew mi ak bitim réew yëpp di beral ak siyaar akuk cant akuk ñaan sunu yaakaar gi nga xam ne moo fi wuutu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mi kenn dul fàtte muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ngi koy ziyaare bu baax te di ko ñaanal jàmm moo ko ay rakkam bàyyiwun kenn jotaay bii bu ñu ko gisee rek xel yëpp dana delluwaat ci sunu yaakaar ja Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne defal na kenn ku ne ci nun loo xam ne mënoo koo fay waaye day mel ni bor boo xam ne bam la koy lebal tumurange ko lool waaye loo koy joxe dag naan ko ca loola maa ko dugal ca bor ba waaye nekkul luñ mën a fay jotaay bi nag di jotaay boo xam ne jotaay bu riis la ndax mbooleem jabatug sëriñ bi bu ñu ko xoolee dana leen am fu mu leen delloo kenn ku nekk mën a doon ku ma sa jaar ci keppaarug sëriñ Saalix looloo tax xam nañ ci ak cant lool ndax ñi ngi fii ci barab bu tedd bu ñuy wax jannatu naim ci kër sëriñ Moustapha Diop di kenn ci njaboot gi di kenn ci taalibe yi ñi teew fi nag ak ñii ñu feggool ñuy suñuy jëwrin laata dara ñu jéggalu ci toogaay bi nga xam ne toog nañ ko ak ñoom waaye xëy na jotaay bi rek moo ko laaj waaye ñu ngi koy jéggalu ndax ñi ngi feggoog suñu ndeyjoor ki nga xam ne mooy sëriñ Abibu Diop imam moom sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñëpp xam ko ci keppaaruk sëriñ Saalix muy imam jannatu maxawaa di ñaan suñu borom dëgëral ko kattanal ko àggale ay yéeneem waaye ñi feggoog ci loxo càmmoñ sëriñ Souhaïbou Cissé ñi gën koo xam ci abol baraka lañ koy wax wala boog ñi mel ni man muy koo xam ne saa buñ gisee xar kanamam xel yëpp dana dem ci ñaar muy waajuram wa sëriñ Mor Mbay Cissé nekk jàmbaar ju ñëpp xam wala ñu ëpp xam ko waaye xel yëpp demaat ci sëriñ Touba sëriñ Saliou Mbacké yàlla na ko yàlla dolli wér dolli ko kattan dolli ko toofeex àggale ay yéeneem ñu feggoog itam ci ñi nga xam ne danañ jël kàddu muy sëriñ Cheikh Diouf mi nga xam ne moom itam buñ ko tuddee xel demaat njaareem kër Baye Souley Gueye sëriñ Souley Gueye daaray kaamil waaye xel del siwaat ci sëriñ Touba sëriñ Saliou Mbacké mi nga xam ne moo ko fa dëloon muy imam tey ci biir Touba gi di jàmbar lool di borom xam-xam ñooñu la ñu warite ne seqal jataay bi muy jataay bu am solo boo xam ne te danañ ci waxtaan waris bu mat a bàyyi xel bokk na ci ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa te ma wax ko léegi bokk na ci sëriñ Koso Mbacké moom sëriñ Koso Astulo Daarul Moxti di ñaan suñu borom dëgëral ko kattanal ko dolli ko wér ndax ñii ñëpp kuñ ci gis rek xel dana am fu mu la yóbbu waaye bokk na ci sëriñ Balla Jaxate mi nga xam ne dama koy faral di wax man fu ma la gisee du ma jàqati ndax lan ku jege sëriñ bi la ci fànn yëpp waaye itam mu doon ko woyof safaanub aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin kon ñu ngi koy ñaanal jataay bi yàgg na ko teewe yàlla na yàlla def mu yàgg ko teewe bokk nag ci sunuy conseil mu den ak sëriñ Moustapha Diouf moom it buñ ko tuddee xel yëpp dem ci ahlu lambay gépp moom it ñu ngi koy ziare di ko ñaanal jàmm mu bëgg lu baax lool yàlla na ko yàlla defal jàmm bokk na ci sëriñ Magay Jaxate Lantinoor moom it mi ngi fi toog sëriñ Abdoulaat Ndiaye moom it mi ngi nii toog bokk na ci sëriñ Xaadim moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Saalix dina yegg si léegi incha allahu taala di bàyyi xel sëriñ Mbacke Diop moom itam mi ngi nii toog ñu koy ziare te di ko ñaanal jàmm bokk na ci itam sëriñ Mam Mor Mbay Cissé loo moom it mi ngi nii toog waaye di beral ak cant tànn wu tànnu ñàkk sikk ndax Moustapha la tudd sant Seck kon moom itam ñu ngi koy nuyu te di ko siyaare di ko jaajëfal ci loo xamante ni Serigne Moustapha ci boppam moo yeggale loolu ngir ñi sant ko gërëm ko ci taxawaay bi kon ñu ngi koy santaat di gërëm baax mbokk yi ngir njëkkanteeg waxtu bi rek ni ma ko waxee léegi Serigne Abibou Diop saa bu duggee ci Serigne bi
du ñu bëgg sax mu daaneel waaye tey mooy fi suñu imaam ñun ñëpp kon dañu koy daal di jox kàddu gi nuyoon teg moom bu nuyoo nag mu ànd ak indil ñu fàttali ñu tuuti ci jëmmi ku tedd kooku Serigne Saliou ngir ñu gën a mën koo teewlu bu baax attentivement. di nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo fi teew yëpp ci Serigne Afia lim leen léegi ñu bañ leen limaat ndax njëkkanteeg waxtu wi waaye noo ngi nuyu di ziare ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba te di ko ñaanal suñu borom yokk aw fanam dolli ko ak wér may ko ndam ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba te boole na ci ñu koy liggéeyale di nuyu di ziare di ñaanal suñu jëwriñ Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di ko ñaanal suñu borom moom it suñu borom may ko wér te bàyyi ko fi lu yàgg ba ndam li mu bëgg ci liggéey Serigne Touba mu def ko ni mu ko bëggee di nuyu nag ay seeni bokk yëpp sëti Serigne Touba yi fi nekk yëpp ak mboolem yi teew noo ngi siyaare ñëpp di nuyu ñëpp ginnaaw loolu jataay bi nag ni ko Serigne Afia waxee jëmmi Serigne Saliou fàttaliku ko mooy li nga xam ne moo indi jataay bi lépp loolu rek la fàttali ko Serigne Saliou ak fàttalee ko fàttali ak fàttalee moom nag kenn fàttewu ko sax waaye lu yeyoo na jataay bi bis bu set war naa am ko organiser jataay bu mel nii ndax moom ci boppam projet la boo xam ne daa am njëriñ ci jamono ndax ay yéeneem ak i bëgg-bëggam ak réalisation am yooyu mooy yi nga xam ne mooy doxal jamono te yooyu waxtu wu nekk dañ ko war di wax nit ñi ñu di ko xam kon Serigne Souhaïbou mi ak Serigne Moustapha Diop ñi nga xam ne ñoo organisé bis bi ñoo ngi leen ci sant bu baax te di leen ci soññi te buñ ko bàyyi at mu jot buñ ko mënee yokk sax mu baax na waaye buñ ko mënee at mu jot nañ ko def ndax lu am solo la ndax jëmma ngoog joo xam ne waxtu wu ne dañ ko war di wax nit ñi bindkat bu ne dañ ko war a bind ndax ku ay xalaatam jëlee naa baatin ba jëlee naa Sëñ Tuubaa ma ko jur jëlee naa yooyu yëpp waaye ay xalaatam dafa doon loo xam ne mooy doxal jamono ba ta Serigne Souhaïbou googu wet dana ci ñëw lu bari bu ko defee kon ñu dend ak Serigne sunu rakk Serigne Cheikh Diouf muy koo xam ne Serigne bee ko yar incha allahu taala waxtaanu li ci bari moo koy doxal bu ko defee nag jëmm jooju ngir ñu waxtaan ci moom aajeetul di xamle mooy kan ndax moom li ñuy wax ganiyun ani taarif ñëpp a ko xam ñëpp xam nañ ko gone yi tuuti man dem naa Argentine toog fa gone goo xam ni ba muy waxtaan ci sëñ bi dama koy déglu te sëñ bee ko yar ci gone yi mujj ci sëñ bi la waaye wax na ma fa loo jariñ na ma fa loo xam ne xaw ma ko woon sax ci sëñ bi te muy gone gu du ko wax ni mën naa ko jur waaye xamal ni sëñ bi xam gi moom ñëpp def nañ ko li am solo kay kon léegi mooy xam li mu bëggoon ak ni mu ci doon tege nit ñi ñu won yoon woowu nit ñi ndax woowu moo mën a defar réew mi woowu moo mën a defar nit ki addunaam ak alaxiraam ci kum taxool ba bàyyi la ki mu taxool ba bàyyi ko ba yeewi ko kooku exemple lay doon ci diine exemple lay doon ci àdduna ñaari fan yi yëpp da ko goo ci dugg ak moom da koy xam noonu nag lay def nit moom day defar nit di yar ko xamal ko borom xamal ko àdduna ndax àdduna it diisu ko sàggane diisu ko wacc waaw diis na ko nag bañ a faale waaye ndax moom ci boppam koy xam àdduna moo la ko gën a xam saa su ko yàlla xiiree ci waxtaan ci plan àdduna bi géographique ak nangam ak biddiw yeeg weer yeeg bu ko ci yàlla xiiree da ngay defee ne kii du nit ndax lim ci xam yaatu na yaatu goo xam ni te lépp nag noonu la ko xamee lépp lu mu xam lu ne noonu la ko xamee ba noppi nag teg ko fee nag ku ko gis Alaaji May sa Sekk rahmatullahi alayhi ko yeew géwur bu yeewu woon la yeewu te xam jamono te jàng dama daan ko xorom woon la dama daan sa waay ji kam moom ji ku ko jàppee dana la bett de dana la bett de waaw boo ko gisee defee na xamul dara ci àdduna te ñi xam àdduna da leen ko doon jàngal bokkam yii kenn ku nekk am na kilifa goo xam ne dafa wax doomam ne ko kilifa gu mag la ci ñu bokkal doomam da génn ñëw mu ne ko foo demoon mu ne ko dama siyaare ji woon sëriñ maa mu ne ko addiw kooku seen waay yooyu da xamu leen ko waaw kooku day boobu Abdou Diouf fi ne kooku de ngóor si yor réew mi moo ko dàq yor moo ko dàq yor noonu la mais te loola mooy li wér lépp lu mu doon lu ne moo ko dàq kumu te ba noppi nag ne cal ne dégg noonu nag bu jàppee nit noonu la koy def dana ko yee dana ko yar dana ko defar dana ko xamal diineem dana ko xamal addunaam ba
wàllug diine du ca gàkk du ca laaji àdduna it kenn du ko ci nax noonu lay defar nit loolu nag projet yooyu nag xamal ko nit ñi mooy li xam ne Serigne Saliou ci jamono ji ñu toll loolu lañ soxla waaye doo xam xam la jëmm ji bu ñu xasee ni Serigne Saliou ñëpp ko xam ñi jullit ak ñi dul jullit te ñi murit ak ñi dul murit gone ak mag góor ak jigéen gone yi ak jigéen ñi day mel ne sax ñoo gën a xam Serigne Saliou ci jamono ji ñu toll ndax bëgg giñ ko bëgg mu jaral leen di ko gëstu ba tax na ñëpp ko xam waaye nag bu ñu ko xam ne ba noppi nag nañ xam nag lan la bëggoon loolu am solo loolu mooy li nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane li nga xam ne moom la doon defee ndax dafa amoon liggéey boppam boo xam ne tax na mu sàggane lépp lu dul liggéey boobu ndax bi may yóbbu got maa ngi koy wax léegi bi may yóbbu got bi ne ba egg bi ma wooyee bañ toog ci nii bi dañu ma fii li ma la fi indee laa bëgg nga xam ko daal di ne ma li ma la fi indee mooy sama liggéey mooy jàngale ak yar loolu dong lañ ma def loo woon adduna nag moo ma dab ñett ma ba mënatuma ko ma bëgg nga féete ma ci daal di may wax ne lu ci dolli ko rek damaa dab waaye lii rek lañ ma liggéey la woon muy jàng ak jàngale ak léegi loolu nag réalisé na ci loo xam ni loolu moo ma tawoon nit ñi loolu mooy li nga xam ne moo indi jataay bii tey ñu xam le kan mooy Serigne Saliou lan la bëggoon nan la doon defare nan la bëgg nit ñi mel ni buñ ni melee incha allahu taala réew mi dana jag te ku ni mel ku ne sa àdduna dana jag sa àllaaxira dana jag te ab defaram moom rek moo mën a defar réew mi ndax am réew xam-xam yoru ko ak juba ko yor am lu ñu xam-xam yi bari te njub gi amut réew ma da dox lu xam-xam yi Sénégal kenn ëpp ko ay jàngkat waaye rek lu ci des rek ci njub yi la dese njub googu nag lay def ci nit ba nitam foo ko fekk loo ko dénk mën na ko saytu ba mu mel na nga bëgg te dara du la ca naqari te wàllu diineem dara du ci yàqu ndax moom daraan wax ni ab taalibe daa war a man lu ne daana wax ni biir kër Sëñ Tuubaa gi toll nay jamono lu ñu soxla duñu wuti ku koy def lu ñu soxla rek mi ngi ci dongo yi lu sëñ bi soxla mi ngi ci dongo yi jaafira daa di ma wax ne diw moo daan defal jaafira yi te bu ma saan defar jaafiraam buñ ko gaaralee ñëpp dañ koy seetaan te ci doomi soxna yi la ñi mu yar la bokk diw moo daan ministre nga xam ni bu defaree ba bàyyi te lépp ci biir kër gi lañ koy def lu mu doon lu ne mu ne ma këruk murit nag noonu la war a mel nga xam ne noonu la doon formé moom ba fi ne nii biir daaraam loo soxla ci xeetu métier ak xeetu nit ku génn ci daaraam mën na ko te ñi ci gën a bari ci biir daara ji lañ ko mënee ñu bari ci biir daara ji lañ mën damaa amasaam ngóor suma yoroot got ngóor sa bi ak Tabaski egsi mu daa di léeb machine dem engagé ñëwi dëkk ba ma ne ko waaw yow lii ngay def lu mu doon mu ne damay ñëw dëkk ma ne ko yow foo jàngee ñëw mu ree dëkk ba mu ne leen kuy andi sam ñaw na nga andi modèle ba nga bëgg mu mel nii nga xam ne bu ñëwee da koy teg mel ne ku sotti mbind te bu noppee mooy dàq booba ñoom waa dëkk bi yëpp dañoo maase ci ne moom moo dàq ñëw ko te jàngee wu ko fenn boobu mi ngi ci daara ji loolu noonu la sëriñ bii def nit lépp xeeti métier yëpp ya amoon ci biir daara ji te ñëpp ci biir daara ji dañ ko te loolu lépp ci barkeem ak barkeem Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne moom la doon roy bay wax ni këru murit lépp lu ñuy def dafaa war a am noonu la doon defar nit kon bu ñu jàpp ni Sëriñ Saliou da doon defar nit rek ngir diine déedéet da koy defar ngir diine ak dunya diine wa dunya kenn du leen tàggale wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka wala tabghi al-fasada fi l-ardi ku mu defar ku ne noonu lay mel ba tax na loolu nag nit ñi xam ni kooku noonu la meloon noonu la doon def ci nit ñi loolu moo indi jotaay bii tey kon xam naa foofu la ñuy taxaw sëñ affaire dañ doon ubbi rek bu ko defee boo joxee sëñ Diouf sëñ Cheikh Diouf nag loolu dana feeñ boo joxee sëriñ Souhaïbou loolu dana gën a feeñ wasalaamaaleykum wa rahmatullah barakallah bismillah jërëjëf sëriñ Habibou Diop moom sëriñ Mahamadou Lamine Diop Dagana ni ma ko waxee léegi muy borom xam-xam yaakaar naa defar na jotaay ba noppi ci li nga xam ne ubbi na ko doy na sëkk ku bëgg a xam kan mooy Serigne Touba Serigne Salih toolub sunna ak jàmbaar ji ànd ko fit ak xol bu rëy te rafet moo mën a dékku sa bis yi ñëw ci kanam toolub sunna ak farata ak mando bi moo ko fi bay yenam ba diis na te sooxul kenn du làqu la fam sari waxat aqihaaj mac soob ga lenn desul siggal ne diine ji siggal yoon wi yaa ami ndam mboolem garar yi ñu gis góor yàlla daa ko na moo ràngoon na yëpp di way yow yaa jubag sa borom la yàlla soxla ci nit moom lay defar ba mu jag ba mu weesu yàqu mu fab delloo ko muy ko ñu xam Saliou moom defar guru rek mooy la ko saf
ndax nit lu dul ruuga muurum suufa foofa la jëm. defar na junni bi junni ruu defar bu rafet sellal ko bañ seexlu luy bon bon yi ak lu tilim. sëriñ Seex yaakaar naa nii la sëriñ bi ubbeel mu doon waxtaan wu am solo da ngay daal di jël kaddu indilaat ñu ab yaram ak pédagogie bi nga xam ne moom la doon jàngalee ci ab yaram ndax looloo jaaxal ñëpp ni mu doon yaree dafa mel ni mësta am ci àdduna sëriñ Seex. di ñaan suñu borom mu delloo ñoo fayal a Seex Saalihu Mbakke ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii di jiital ci nuyoo yi nag sëriñ Muntaqa mi fi nekkal sëriñ bi di jiital ci nuyoo bi itam sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ di suñu sëriñ nga xam ne lañuy def lépp moom lañ koy defal moom mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi di nuyu itam suñu Habibu Jóob mi ci suñu wet di suñu sëriñ di suñu jëwriñ ak ñuy seqal jotaay bi yëpp suñu son bu Siise buñ leen tuddee mu doy ñu teg nu yooyu yëpp nag ci loxol sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci këram muy taxawal jotaay bii ngir di ko delloo sëriñ bi njukkal ak xam ne ni suñu Abibu Diop waxee ne sëriñ bi lenn lu nekk wane na ci aw yoon ndax moom jamono la doon defar si mujaddid la mujaddid nag mooy koo xam ne fànn gu ne xàll na ci yoon wax na ku ca jaar da nga boole adduna ju jag ak àllaaxira ju jag loolu mooy mat gi bi ko yàlla def loon mu mel ni nag tasaare loolu ak di ko waxtaanee àggale ci ñu ko xamutoon ak fàttali ñi ko xamoon loolu moo njëriñul jotaay bi ne ko sëñ Abibu wat ubbee léegi sëriñ Saali mu ab liggéeyam moo doon jàng ak jàngale ak yar nag dañuy yar nit ki ci loolu mu jàng mu di ko dund di ko jëfe waaye yar nit ki ci nangoo liggéey ba am ngor mën a sàmm jub gi nga xam ne moom la suñu borom soxla ci moom moo indi liggéey bi leen lu nekk danañ ci dikk sëriñ Saaliw ab yaram yitte ji ko tungoom moo yéeme te yitte waa tasawuf dañuy wax ne alhimmatu muntahal iraada maanaam nit ki li mu bëgg faa àgg bëgg faa jëm bu fekkee am na yitte ne lu métti dana xuus ba àgg ca kooku mën naa réussir lu ne ci kaw suuf moo tax sëriñ Saaliw nga gis mu attanoon nga xam ne li mu bëgg ci yar ak jàngale ak yar da ko jaraloon lu nekk yitte ji ko laloon yitte jooju nag saa bu ko nit ki xasee am léegi jaar na ci yoon woo xam ne nii lenn lu ko mën a tey àgg fa mu jëm du am sëriñ bi yitteem da ko sosoo ndax ku ne xam na sëñ Tuubaa mi ko yàlla jaarale ci moom yitte jëm defoon ci tànnal ko waajur wu jigéen rek loolu ci li ko jural yitte jooju bokk na ci moom itam yitte ji da ko gimmiwaale ndax sëriñ bi liñ gën a mën a xam ci nit mooy jàng ak defaru loolu bi mu dalagul jàng la feeñ ci moom ci fan yëpp ni mu feeñee ci moom mooy am na yittey sëriñ Tuubaa ci njaareem bi mu doon tut tànk dalagul jàng sëriñ bi wax ne xasiida sàngam ku ko mokkal dig la nangam ak nangam mu def yitte doon tut tànk ba noppi mokkal ko muy xasiida ek fi nii foofu la yitte woo kon xam-xam njëkk a feeñee ci moom goo xam ne da ko gimmiwaale waaye yitteem ci defaru ak liggéeyal sëñ Tuubaa wax nañ ne bi mu demagul daara nekk ci njaareem itam daana def bu ko nit joxe aw ñaar dërëm wala juróom day bàyyi ba sëñ bi ubbi mu dem jox ko ba benn bi sëñ bi laaj na ko loo ci jublu mu ne ko damaa gis nit ñi di ko def ma xam ne lu baax la nga xam ne kon loolu da ko gimmiwaale mu yitte jooju loolu nag du yéeme ndax sëñ Tuubaa daa wax ne fa ali himmataka fi umuri dunya wa uxra taxsabil ujuri wala tualliqha bi cheyin fi zaman min an naqaisi bi sirrin waalan sëñ Tuubaa nee na boo mbiri adduna ak alaxira yëpp da ngay fexe ba am ci yitte ju kawe moo tax yonent bi na woon alaxira da nga ko jaamu yàlla lañ fay jariñoo da ngay jaamu yàlla ba mel ni amoo ci soxla adduna waaye adduna itam da nga ciy nekk bañ jàpp ne xanaa kii sax tëluta jaamu yàlla moo tax ñaari tànk yooyu nag mooy li suñu Abibu doon wax nga xam ne sëriñ bi ak kamaliya muy ak mat moom la donne ci sëñ Tuubaa
loolu it la ko Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla tegoon ci loxoom ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne mbiri àdduna yëpp na nga ci def sa yitte ba lenn lu nekk na nga fa séenee bokk ca ña ci gën a kawe mbiri àllaaxira itam muy cër yaag jaamu yàlla gaag njub gaag baax ga ak amal njëriñ nit ñi loolu it na nga fexe ba bokk ci ñi ci gën a kawe bu boobaa nag loolu muy jur bu ëllëgee nga am ndam yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa soxla mbooloom di ko am ëllëg waaye Sëriñ Tuubaa daana wattandiku lool ñàkk yitte ak ñàkk gis-gis bu suufe Sëriñ Tuubaa noonu la meloon daf daan wax suñu borom ne ko waxtar liyal ahsana fii kulli layaan hëbliya xayral xismi fil maqaasimi wala zawi diine bi jaahil qaasimi nga xam ne bu mu door a jóg daa wax ne suñu borom cër ya gën a rëy laay wut len luy nekk itam tànnal ma ca la gën a rafet kon Sëriñ Saaliw noonu la yitteem jooju loolu ko waraloon ñett yooyu nga xam ne moom suñu ébi bu wax rek ci laay baagante yar ak jàngale ak jàng sëriñ bi moom ku ne xam ne xam-xamam doonul lu ñuy nattable te loolu it lu mat di fàttali ndax jëriñoo gën ko mën a jëriñoo ndax moom bi mu xamee ne sëriñ bi da leen a bëgg ci ñoom am njàng dajaa def yitteem ba muy alxuraan ji ko tàmbali woon mu àgg ca fam ci war a àgg ci diir bu gàtt defoon ci yitte jëm ci war a def yëpp la ca topp muy xam-xam loolu it mu def ca lam ci war a def lépp ba def ci sax anam gu yéeme ndax Sëriñ Saaliw am njàngum xam-xamam mi ngi tàmbalee fii ci Touba mosnul ma ab topp ci Tindoodi njaareem bokk na ca Mbaakol nga xam ne daana xëy war aw fasam ci Mbaakol di jàngi romb ci dëkk yu bari dëkk bu ne mu borom xam-xam nekk fa mu jàdd fa wut fa xam-xam ka koy jàngal itam jamono yooyu alal ba ju nekk dana fexe ba jox la juróomi dërëm nga xam ne kon fag gi mu doon fàggoo barke ak yitte ji mu amoon ci li mu doon def ni mu ko ñore ginnaaw loolu it xeeti xam-xamu suuf yëpp xamlu na ko xeeti waxtu yi xeeti yëpp xamlu na ko nam ko war a xamloo loolu it la waraloon mu di ko laytaay mooy daa aju woon ci ab liggéeyam ndax ku ne xam na ne yar daa laaj am suuf su yaatu soo xam ne day sori li aju ci jaxasoo ak yu ni demee ak yi nga xam ne moo indi ndax adduna loolu nag moo tax mu doon fàggu loolu ba jamono yooyu ñu bari daanañ ko wax ne ko sa ñi nga sonne ci yër ay téere gëstu bi daal mu ne adduna daa gudd ab tànk mën ngaa dem ba jëmmi jamono lu ne mu dale ko laaj dama bëgg a waajtaay woo xam ne nag lu adduna gudd lu ma fi yàgg laaj bu ma indil moom fekk ma mën koo tontu noonu la doon fàggoo xam-xam loolu it lu mat a bàyyi xel la waaye kon moom am njàngam ci xeeti xam-xam yëpp waxuma la xam-xamu diine waaye xam-xamu adduna rek ni ñu waxee ne boole diine ak adduna Sëñ Saaliw xam-xamu adduna bii ñuy jàng ci ay suuf yeeg wàllu plan yu demee noonu maanaam ñi ci am ay diplôme yi gën a kawe daanañ ñëw di ci waxtaan ak moom mu di leen ci yéen ba dañ koy wax ne ko sax xanaa foo ko jànge wala ba ku ne dégg na digganteem ak Cheikh Anta Diop mi nga xam ne ba léegi ñi gën a rëy xam-xam moom la ñuy yéem kon a xam na ne digganteem ak Sëriñ Saaliw lii leen jaxase woon lépp waxtaan ci xeeti xam-xam yu xóot yooyu nga xam ne lu tumuranke woon ci réew mi la rawatina ak ci Afrique kon loolu ku ne xam na ne xam-xamam ni mu daje adduna ba noppi daj diine léegi xam-xam boobu nag def gi mu ko war a def ci ñi ko yàlla booleel ndax nee na dañ Sëñ Tuubaa lim ko digal mooy mu jàngale ak di yare njàngale moomu bi nga xamee ne xam-xam bi noppi na ci la daal di tàmbalee samp ay barab ngir di jàngale njàngale moomu it moo ko daan def ci loxol boppam ca njëlbéen ga di ko def ci loxol boppam xam nañ mag ñu bari ñoo xam ne ñu jiitu woon ci daara ji sëñ bi moo jàngal na leen ba ci àll wuy sax dañ daan dem tool ñëw fekk mu bindal ko boppam waxuma la alquran jeeg xam-xam waaye njàngum xasida mi sax da ko daan def ci loxol boppam bari na ci mag ñi nga xam ne yor nañ bind yoo xam ne sëriñ bi leen ko bindaloon ngir di leen ci jàngal xasida toole itam buñ demee muy dagg ay sas nga xam ne lu ci nekk rek daa wut toog rek bàyyi ci nit ña waaye da daan wax ne yoon wi du yoonu dem leen waaye ñëw leen ñu dem la kon loolu yi bokk na ci li ko may xarañte ci ab yaram ndax nit ñi saa boo leen waxee ñëw leen ñu dem ànd kook ñoom nekk ci seen kanam loolu dana leen dimbale te dama na ñedd seen yitte ba mën a àgg fi nga bëgg ñu àgg fa kon bu dee jàng nag ak yar lépp am yàlla rek lay jëriñ ak xol bu leer ndax suñ borom daa wax ne yowmal xiyaam lenn rek fa am njëriñ mooy indi fa xol bu mucc xol boo xam ne set na wecc leer na nañ ngërëmul yàlla mën caa dugg
te ngërëmul yàlla yooyu mooy tax a am àjjana, mooy tax a maye ay darajaat ci àjjana ak nañu rawantee. léegi kon njàng moomu nga xam ne ak leer la war a def faw ñu wutal ko ay jumtukaay, ndax defaru xol daa am jumtukaay yu ñu koy defee. jàngale ci la bokk. alquran daa doon leer goo xam ne day leeral xol. képp kuy yar li tax nga di ko jëfandikoo mooy ngir ñi nga yar ngir seen xol leer, ñu xam li ñu war a xam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne alquranu huwa nuurul mubin wa siraatul mustaqim. alquran mooy leer gi nga xam ne mooy leerale. alquran wax na ko ca biir xad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. alquran mooy génn nit ki ci ak lëndëm yóbbu ko ci ak leer. moo tax Sëriñ Saaliw am njàngam alquran moo ci jiitu woon, ngir ki muy bëgg a defar leer gi mu soxla ci moom am na ci loo xam ne ci alquran lay bàyyi ko dugg ci ab xolam. bu nappee ci alquran ji mu teg ca njàngam xam-xam. xam-xam itam ku ne xam na leer la. sëñ bi nee na al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. xam-xam du caagi ne mooy xam li ci téere yi nii man koo nettali, waaye xam-xam la tax ñu naan xam-xam leer lay doon goo xam day dugg ci sa xol di ko defar di ko setal ba ëllëg yomal xiyaam nga mën a indaale la nga xam ne moom dong moo fa am njëriñ. kon loolu taxoon na xasida yi itam bokkoon ci lu mu fonk lool ci di ko jàng ka mokkalee ko yëkkati. te loolu it ak leer la goo xam ne leer gi ci nekk moo tax ñu di ko jëfandikoo. ndax Sëñ Tuubaa nee na wajaal tawalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xormatin nuuril mubin. sama taalif yi yow suñ borom na nga ko def muy ay leer yoo xam ne day jolli di leeral ay xol. wajaal fuyuuda kalkali muniira xuluuba xisbika wa astia nuura. kon ba tey loolu taxoon na. léegi nga ñëw ci liggéey bi. xam nga liggéey la nga liggéey tu ci tuur saw ñaq bu fekkee yàlla dong nga ko tax a jug wala ci lu jëm ci yàlla la jëm, loolu dara gënu ko mën a leeral xol, dara mënu ko gën a gaaw a defar nit. ndax Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne liggéey gi na liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ca ne xidmatuhu anil uyuba azhabat wal istiqamatan wa safwan wa habat. liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day defar nit ba dindi ci moom ay ayib, may ko ak sell, may ko ak sax ci ak njub. kon looloo taxoon sëriñ bi liggéey bi itam mu defoon ko noonu. liggéey bi mu dugal ci xereñ gi nga xam ne bokk na ci li ko may ndam bi muy liñ daan liggéey fi mu ko daan dugal. nga xam ne li tàmbalee ci bi mu nekkee Mbakol di fa sàkku xam-xam ay 1931 du ko sori booba nga xam ne xam-xam bi sax àggugul ci la fa doglu ay tool ca Ndukkumaan Jeng bay fa fukki kilo yi gerte ak ñett. mbay ma barkeel lool waaye jëriñoo wu ca dara. waaye loola jëriñoo wu ca dara lépp daf koo jël jox ko Cheikh Moudou Moustapha mi nga xam ne moo fi nekkoon mu def ko ci liggéey yëpp bi nga xam ne moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. kon loolu tax na ba liggéey boobu mu doon def ci tool yi nga xam ne ci la fàggule donge yi ñu doon nit ñu am jom, doom nit ñoo xam ne ñu mën a déggoo lañu, ndax liggéey bi da ko laajoon. xam nga boo gisee suñu ëpp bi wax na léegi lu yéeme, da ngay gis donga bu newoon ci tool ya génn fa man lu nekk. xam nga loolu li ko waral mooy man lu nekk moom ci xel la aju. liggéey bi nag day tàggat am xel, day defar am xel ba daanaka loo gis man koo toppandoo ba man ko. comme ni nga nettalee ci kooku nga xam ne day gis ñaw yi ñu wan ko plan bi rek mu koy toppandoo rek ba man ko. fi ne loolu xel mu ñaw mi ak xol bu set bi nga xam ne mu nekk ci yow moo koy waral. man mii mas na maa ànd ak sama benn mbokkum donga ñu dem ci koo xam ne métier mañ ko fekk muy liggéey da caa am lu ko ca jaaxal lool tëkku ticc kooko daa jël rek daal ko koy defaral ci diggante bu gàtt. ndax léegi xeeti mbay mi nga xam ne moo la doon def ci tool yi dafa ma doon lu barkeel loo xam ne day ubbi am xel. ndax bay daanaka xeeti métier yëpp dugg na ci biiram. am na kilifa adduna gu ma sa wax Sëñ Saaliw na ko dañoo waroon def ay formation ci daara yi buñ génne ñu mën a am métier. sëñ bi na ko daara yi da jàng lañ fay def ak liggéey. jàng nag ku ko def da nga xam bu dee alxuraan la sax moom ku ko mokkal da nga weesu ak torox. daanaka bu dee liggéey itam yéen ñi seen xam-xam màcc ci adduna yéen a wax ne mbay moo gën a gaaw ci suqali am réew ak adduna te liggéey boobu lañ fay def. kon day mel ni dañoo xool li gën a tënk liggéey yëpp muy mbay. Sëñ Tuubaa joxañ leen ko ñoom mag ñu nekkoon ci. fi ne nii
jamono yi ngay bay damay wax ne liggéey moom munta paase liggéey boo xam ne da nga koy toog lañ koy defe ak boo xam da ngay taxaw wala boo xam da ngay sëgg te ñett yëpp mbay tënk na ko. mbay am na jamono yoo xam ne da ngay dox kooku sa yaram dana sawar ci wàllu dox ba leneen loo gis nit du ko def tam aju ci loola boo ko xoolee ñaari fan man ko. liggéeyu mbay am na foo xam da ngay foo xam da ngay sëgg kooku da nga tàggatu ci sëgg ba lépp lu ñuy def te sëgg man ko boo ko gisee da nga ko mën a def. am na foo xam ne nii day toll ci da ngay taxaw yéen kon xam nga ko xam nga jamono yu ndéqi ba ma saan dikk ci daara ji da nga yaakaar ne fii ak tëgg la kéngi njéeg dàgg yi loolu ku ci jógee at wet googu loolu ay të jamono yi ñuy defar ngédd yi dugg àll bi gor da ngay jàpp ne ñii moom ay ministre yu taxaw lañ léeg-léeg nga yor ab machine nekk ci àll bi di liggéey ba yàgg ak weñ na ci kollet te gisoo kenn ku la ko jéemal da ngay jéem a xalaat di nàccal sa xel da ngay mujj ba da ngay mën a dépendre lépp loo xam ne yàqu na kon loolu mooy waral nga gis ku fa jóge yooyu yëpp daal di feeñ ci moom liggéey boobu itam waxuma la njariñul adduna bi rek jaroon na Sëriñ Saliou di ko def la ndax liggéey ku ko tàmm foo nekk da nga fa mën a nekk buñ ko boolee nag defar sab xol yar bi mooy tax ba doo xeeb benn liggéey doo xeeb menn métier lu ne da nga ko mën a def lu ne itam da nga ko mën a dund occasion ba ca gën a xéewale nag mooy mu doon jël liggéey boobu di ko def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi gën a màgg ci liggéeyam bi te waxoon na ne taalibe yëpp ci la ñu rawantee te mooy liggéey yi fi sëñ bàyyi woon nga xam ne jumaa ja nekkoon ci bopp bi loolu moom beneen mbir la boo xam ne mbirum biir la kon xereñ googu nga xam ne moom la ci defoon nag ak yitte jooju moo ko may résultat yooyu nga xam ne Sëriñ Afé génn na ko ci te it loola doonut lum yóbbaale ba léegi mi ngi ko fi bàyyi képp koo xam ne bëgg nga caa am cër ya nga war a am boo ko doxalee nam ko daan doxale suñu borom moom du jeexal kon ñu taxawale foofu ba dellu si waat. jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi santaat bu baax tey gërëmaat bu baax ci li nga dolli ci Serigne Habibou lim indi muy lu am solo lool ndax jàngee nañ ci Serigne bi ni mu daan bàyyee xel daa mel ni lu nekk xelam a nga ca woon ci ndaw gi ni nga ko waxee ni nga ko junjee ci ndaw xel muy tàkk la ko suñu borom joxoon loolu feeñ na ci biir wax ji moo ne noonu la daan tàggate itam ci alxuraan comme ni nga ko waxee daawut xeeb kenn ca lam nekk mel na ni bu dikkee bu laajee sax xale bu ndaw bi jàll toll ci baax wala mu toll ci ijji mu laaj ko foo toll ci alxuraan nga xam ne sax bu dikkee day laaj nit ki fu mu toll ci alxuraan bu fekkee da ngaa toll ci isib bii boo demee ba yàgg bu dellusiwaatee laajaat fi nga toll dana xam njàng mi dox na wala doxut nga xam ne da ko daan jaral lu nekk xeebut sax kon ki nga xam ne da doon ijji bu ñëwee am na xale bu mas a laaj ne ko foo toll xale bi ne ko man sari xam ne bi nee ne bi ne ko sari laa toll xeebut sari jooju ma ko wax te sari rek la ko wax waxu ko sax sori sëñ bi ne ko xanaa kon min nga jàng démb waaw ngir wan ko ne ko jàpp naa li nga wax te bàyyi naa ko xel xanaa kon min nga jàng démb wax na ni fii ci njurul ni nga wax ci wàllu xam-xam ni muy xoole nit ki tam ci alxuraan noonu lay xoole ci xam-xam foo toll ban téere nga wax na ko téere sangam mu laaj la ci fit la ca mel ni alfiya am ko toll mu ne ko alfiya laa toll mu ne ko ci ban bunt mu ne ko inna nee na mu ne ko fu inna di nekk anna waa ji mel ni ko xaw a gag mu tàmbali moom ci toog ci njowaan gi di ci tari ba tari ci ñetti téeméeri bayit ci jataay booba loolu la muy tekki mooy kon junni bayit yi moom peeg na ko te it lu masaa jàng da ko mokkal suñ mu dem moo ko wax dafa wax ne li ma gën a jaaxal Sëriñ Saalix mooy lépp lu ma ko masaa jàngal moom da ko mokkal ba noppi mel ni dama ko gën a dégg loolu suñ mu dem moo ko wax njaareem noonu ne lay boo ko toppee itam ci wàllu xasida noonu la ci mel ni mu ci tàggate dañuy toog kuréel di jàng ba yàgg mu jekki-jekki daal ne dafa mel ni wet gi féete na le betug Saalum ga am na koo xam ne baatam daa mel ni bokku ci wala tollawut nga xam ne fi muy toog dana xam penku la nekk wala soo wala nangam buñ ko saytoo noonu lay demee mu di la tàggatam ci xasida yi ba ci fee ci xabaan am na bis boo xam ne dañuy jàngaloo midaad yi toog ci juróom benn koñ bi dafa wax ne keroog bu ma taalee lamp bi da nga xam ne da ngeen a juum ñu taxaw ci buntu koñ man alaaji loo ma nga ca woon ak daam jaxate sëñ Abdou Latif jaxate ñu toog di taxaw di jàng midaad yi waaye mënuñoo fexe ba agsi ci nawaytu bi mati man ataani nawaalu ndax saa buñ agsee ci rek rama rek mu daan ne tay torsu bi ñu daal di dellusiwaat mu dugg mu daan ne ba tey de li ma waxoon xamu leen ko de ba yàgg moom moo toog daajal boppam diggante midaad yi ba nawaytu ñu koy déglu
nga jàng na midaadi maallahu minan naari nawaytu bi matxi daan ne dem leen xool ba xam booba sëñ Mbàkke Faaje moom ma nga fa daal di ñëw daan ne dafa bëgg ngeen xàmmee sadd yeeg matt yeeg lépp ramma asma samma lépp dafa bëgg ngeen xam ko keroog sëñ Mbàkke Faaje lii la wax biñ tàmbalee jàng ñu dem ba ci nabastul fira lillahi jalla jalaaluhu gis ñu làmp tàkk ñu xam ne ñu daal tàmbalee maa nga xam ne li mu bëggoon kon am na ñu daal di wéyal ngir kon noonu la doon toppee xaside yi ci lépp ba ci liggéey bi kal yi li ngay bay ak lépp sooy bay boo defee nangam ba ci dund gi ñu dund da ko daan bàyyi xel li nga war a boole ngir soo bañee tawat ak yu mel noonu kon sëñ bi ni nga waxee daa mel ni bàyyiwutoon dara lépp da ko doon def ba tey ci jataay bi ñi ngi santaat bu baax ci ñi fi teew dam nañu Serigne Bara Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñu koy ziyaare bu baax mi ngi agsi na léegi ak Serigne Abdoul Khoudous moom Serigne Abdoul Ahad moom it ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi Serigne Salihu Mbacké moom Serigne Mbacké Mohamed di rakki Serigne Moustapha Mohamed Ndumbooji Ahibaul Khadim li nusrati dinil xawim moom it ñu ngi koy sant ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxawu na ko suñ mbokkum dongam yi lool wax dëgg yàlla ci taxawaay bu rafet bi bokk na ci Serigne Abo Mbacké moom soxna Bintu moom it teew na fi waaye itam sunu sang bi yegg si léegi nga xam ne buñ ko gisee rek xel demaat ci Gédé damay wax ne Gédé moom ku leen gedd gaañu kon ñu ngi koy ziyaare ko dalal jàmm muy Serigne Jili Bousso ñaan suñ borom dellu ko tawfeex bu baax a baax a baax Serigne Souhaïbou dafa mel ni dégg nga jëwriñ yi fi ñu jaar yow nag yaakaar naa ne muraaja fu la neex jaar waaye damay fàttaliwaat tuuti rek ci sa waajur wu tedd wa dama wax léegi Serigne Souhaïbou Saalih mel ni ku gag waaye gaguma ndax Serigne Souhaïbou Salihu Cissé ndax ñu ko seq la am na ñoo xam ne Serigne Salihu lañ ko xamee am ci ñoo xam ne xam nañ ne doomi Serigne Mor Mbaye Cissé la waaye sa waajur wa daa doon koo xam ne boo toogee di wax du jaaxal kenn dafa am bi Serigne Salihu jaar fa diggante takkusaan ak timis yàlla dogal na keroog maa ngi woon ci oto ba mu dugg di nuyoog sëñ bi ñii bëgg noddu timis xam nga ca moom ca sañ-sañ ba ak fulla ja sëñ bi jékki-jékki na ko sëñ bi da ngaa defee na xawma la waaye man xam naa la de ndax yaay kooka sëñ moo rey wax de na ko yaay kooka ndax gis naa kooka doonu sondeel tàkk ba jeex tàkk te gisaatuma fu mu génne teg ci ne ko gis naa kooka génn këram génn ci barabam dugg sa kër te gisaatuma fu mu génne daan na ko nag fii nag boo fi jamajee ku lay gàgganti te ñi ngi waaj noddu timis te ngaa dem sa kër booy juume fa wallahi al asim sëñ bi muy génn Baye Matar Sylla mi ngi noddu bi muy toll ci daaneel la sëñ bi gaare keroog Baye Cerno Fall Baye Cerno Kan bi ñëwee ci mbaar mi lan lal si gaade gi sëñ bi bi mu jullee timis ba sëlmal wallahi al asim dafa geesu na Cheikh Cerno dafa ëppam dafa yees sëñ Cerno ne ko Mbàkke lépp mat na nga xam ne mi ngi naas ba xam ndax dafa julli ñaar raka wala ñetti raka yi mat na keroog sëñ Cerno Kan lii la ko tontu kon xanaa wax ji sëñ bi waxoon sëñ Mor Mbaye Cissé xanaa loolu delsi na moo tax ca woy wa dañoo wax ne kii moo di kooka te kooka wax la ju wér ndax weddi dis du ca bokk foofu laa mën a yem sëriñ Souhaïbou kon ñu dikk ak yow ci ni ngay toogee ci sëriñ bi ak ni ngay waxtaan ak sëriñ bi ku la gis xel yëpp demaat ci sëriñ Touba sëriñ Saliou Mbacké nga gën ñoo fàttali sëriñ bi rawatina ci ay objectif ay bëgg-bëggam daana génne di doxantu ay ngoon bu jaaree fii tey penku boo liggéey mu jaar càmmoñ boo liggéey mu jaar feneen fuñ ko miinee mu teg foofa di jaay fekk na booba doxantu doon rek mi ngi doon xool mbedd yi plan moo ko fi dàq boo ñëwoon sax ban ko sa kër ne ko nangam mu ne la boo ko defee woon nii ak nii jant bu xëyee di dugg wala jant bu sew nangam loolu sëriñ bee ci man ku ne te am na ci loo xam ne suñu borom may na la nga am ci loo diisoog moom ci ay bëgg-bëggam ñu bëggoon ci dëkk bi rawatina loolu loo na ci mën a baaxee te man ciy gën a jariñu ngir bàyyi xel Serigne Saliou fi mu toll woon ak ni mu bëggee woon Touba tey mel ni incha allah bismillah jërëjëf sëñ Afia bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nuyoo bi moom sëñ Afia comme ni nga ko jotalee alhamdulilah day mel ni bu ñu tëddee suñuy jëwriñ sëñ Abibou Diop siyaar ko ndax mooy kilifa jataay bi dana mën a yóbbaale kilifa yi fi teew yëpp ak ñiy yëglu te egg seeguñu xanaa di sant rek di tey gërëm sëriñ Abibou ci waxtaan bu am solo wi nga xamante ne indil nañu ko ci sëriñ Saliou te moom kenn ku nekk xam na ne lépp lu mu wax ci sëriñ Saliou rek lu wér la ndax mos a tàggoo ak moom ci ndawam ba ci magam
boole ko nag am xam-xam boole ko tamit ku baax meññi ko muy Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana nag xam na képp ku xam Serigne Touba rek xam nga ko ak moom kon lim ñuy wax dégg nañ ko njariñ la loo xamante ne danañ ko jariñoo waaye tamit làmmiñam bi mu jógee tamit muy doon loo xam dañ koy barkeeloo Serigne Cheikh Diouf tamit ñu koy sant bu baax ci jataay bu am solo bi ak waxtaan bu am solo bi mu leeral ci sëriñ bi ci boppam fi mu jaar ak ni mu jàngee ak ni mu jàngalee ak ni mu yare muy waxtaan boo xam ne tamit am na solo lool loo xam ne mënees na koy jariñu bu baax a baax jërëjëf sëñ Afia xam naa ne li nga wax sëriñ Saliou moom dañ ciy barkeelu rek comme niñ ko doon defee at mu jot bëgg gi mu bëgg Touba moom loolu daa bokk ci moom ndax day sëriñ bi te sëriñ bi Touba rek la bëggoon yitte jëm ci amoon ak lim ko jaraloon tamit loolu du lu kenn umpule danañ ci barkeelu buñ ci barkeeloo tamit Touba ndegam ci biir réew mi la ñu wax tamit yéene ji mu amoon ci réew mi ak ni mu bëggee woon réew mi ak réew mi tolluwaay yi mu toll buñ noppee tamit barkeelu ci xew-xew bi nga xam ne daa xew ci jamono muy ndaw ñëpp jógandoo mel ni ñi topp géej gi ñi topp mbedd yi fas yéene génn réew mi di wuti njariñ dëgg la ñu xool tamit sëriñ Saliou diggam ak ndaw ñi ndegam moom sëriñ bi rek lañu bëgg tamit ñu fàttali leen sëriñ bi ni mu doon doxee yooyu tamit ñu bàyyi ko xel diggam ak Touba moom yitte ji mu ci am ba mu doonee sëñ Touba jamono gi nekk dama koy faral di nettali dama ne leen sëriñ bi njëkk muy doon sëñ Touba man nañ ne mës a génn dara mës a génn sëriñ bi waaye nag ndegam daa amoon ay kilifa ci liggéey boppam la nekkoon liggéey boppam mooy lan mooy samp ay daara alxuraan ngir màggale ko way juróom mu tedd wa mi nga xamante ne daa yéene woon def métier am jàngale te am ci gàllankoor moom mu fas yéene loolu nag mu def ko muy ndigalam di mbiram fas yéene tamit tàggat doomi jullit ñi ak doomi taalibe yi ñu ko jox ànd ak ñoom dugg àll bi di toj ay njëndi di fa liggéeyal yàlla waaye la mu fay liggéeyal yàlla lépp tamit da koy delloowaat ci ay kilifaam yi fi nekkoon ku fi mën a nekk mas a nekk sëñ Touba lu mu mas a liggéey jox na la ko sëñ Abibou Diop mii nett la nañu fi daaw lu am solo nee na Alaaji Maysa Sekk ca Thiès moo ko nettali ca jamono yu yàgg yoo xamante ne ni kenn mënut a bay fukki bërigo nee na booba sëriñ bi peese na junniy bërigo def ko addiyey Cheikh sëriñ Fallilou Mbacké def ko ci liggéey sëñ Touba bi kon loolu kenn ku ne xam ne ne moom fi loolu la mas a nekk waaye nag ba mu ñëwee ba doon sëñ Touba nag li ñoroon sëñ bi nag li gi sëñ Saliou def nag moom kenn ku nekk mën na cee teg bët damay wax ne daaray alxuraan yi niñ toll ci Touba njëkk sëñ bi di doon sëñ Touba jumaa yi ni mu fi tolloon njëkk sëñ bi di doon sëñ Touba njàngum xasida ni mu fi melan njëkk sëñ bi di doon sëñ Touba ak bi sëñ bi doonee sëñ Touba ba di dem àjjana na yooyee ñett yooyee mel ci dëkk bi kenn ku ne xam ne ne bay na ci waar woo xamante ne nii kenn xamul nu mu toll ndax sëñ bi njëkk muy nekk sëñ Touba jumaa yi ci dëkk bi dañ ko doon lim dañ naan jumaay Touba ne jumaay Daaru Xuddoos ne jumaay Gédé ne jumaay Daaru Xalimul Xabir boo ko limee daanaka du mat fukki jumaa mu ngoog nag kon sëñ bi mi ngi noonu mu ngoog waaye nag sëñ bi moom bi mu ñëwee yor liggéey boobu fas yéene koo yeesal ba mu fiy jógee lu ëpp 2 téeméeri jumaa am na ki dëkk bi yu julli ajjuma kon kooku kenn ku ne xam na ne moom xam na ab cëram te liggéey na ci liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët njàngam xasida dañ daa wax waa kër sëñ Abdou Lahad naan waa kër sëñ Massamba waa kër waa Daaru Muxti nga xam ne ñooy jàngkat yi siiw yi nga xamante ne nii ñoom lañ daa wax waaye sëñ bi bi mu ñëwee ba soññi murid yi ci jàngam xasida tasaare daayira yi nga xamante ne nii ngir sawarloo taalibe yi boo ñëwee ne ko sëñ bi turu daayira lu mu sonn lu mu mën a def day daal di jóg jëlu kayit jël big bi ci loxo boppam bindal la turu daayira ngir soññi taalibe yi ci loolu léegi xoolal nag sëriñ bi moom bi mu fi bàyyi ko di wégi suñu borom njàngum xasida nu mu mel ci réew mi ndax waa Sacré-Cœur waa Daaru Muxti dañ leen a dàq jàng déedéet waa kër sëñ Massamba ndax dañoo dàq jàng waa Yoof
déedéet foo dem ci réew mi fu nit jëkkati xasida rek dangay jàpp ne ci kuréel yi njëkkee la woon wallaahi loolu nag loolu waaye mën a wax loolu ab liggéeyam wallaahi ndeysaan wallaahi ndeysaan njàngam alxuraan kenn ku nekk xam ne ne sëñ bi moo doon léppam sëñ moom daraam génnul alxuraan waaye ci ne mu tedd ba waaye nag sëriñ Saliou li mu def ci njàngam alxuraan nga xamante ne dañ ne ba nga fi bàyyi nga fi lu mat 2 fukki daara ak juróom ndax xel koom rek fukki daara ak juróom la nga boole daara yi ci sowu ba boole daara yi ci penk bi boole daara yi ci biir Touba ñuy jàng alxuraan yemuñ ci jàng alxuraan nga di leen dundal di leen takkali soxna di leen ngénteel di leen faj waaye loolu nag ndax kenn mas na ko def amul ci àdduna wallaahi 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 ak maanaam soññ gi mu soññ nit ñi ci bëgg alxuraan ndeysaan woote bi mu woote toole bi yëpp na indi leen gone yi loolu nag gis ngeen résultat bi mu jur tey ci Touba ak ci réew mi ba njàngam alxuraan ni ko ak ñëpp fabuwaate fonk ko te loolu tamit liggéey na ci liggéey bu am solo waaye nag dëkkub sëñ Touba bii nga xamante ne mooy Touba damay faral di wax ne sëñ bi muy ñëw Touba dafa amoon lu ko tënk bi gën a na mag mooy dafa am ay quartier cosaan yi fi nekkoon yoo xamante ne ñooy dëkk bi da nga naan Daaru Xuddus Daaru Minnan ne Gédé Sura wax ay quartier yoo xamante ne quartier yoo xam ne dafa am fu mu tàmbalee woon rek waaye amul fu mu yem maanaam Daaru Xuddus day màgg rek lu fa sës rek mu yokk ci muy Daaru Xuddus Daaru Minnan tamit day màgg rek lu ci sës rek yokk ci Daaru Minnan Gédé tamit day màgg lu ci sës rek yokk ci Gédé waaye sëñ bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy quartier yooyu yëpp nag fam leen fekk da leen faa yemale xam ne moom quartier benn màggatu sos ay quartier yu yees sosé la ko ci ñooñu tudd ko ay tur yoo xamante ne nii li sëñ Touba defoon nga xamante ne nii bi mu ñëwee tur yu baax moo ñu ko tànnal am na tur yoo xamante ne nii kenn daaw ko dégg njëkk moom moo ko tasaare ci réew mi muy turi lislaam li sëñ Touba doon def dëkk yu baax kenn ku ne sa dëkk da nga ko daan tuddee daaru nangam boo santee Jóob ne daaru Jóob wala nga ne kër nangam Jóob wala kër nga ne Njaay waaye nag ay dëkk yu baax nag Touba daarul mën naan daaru mën naan maanaam loolu sëñ bee ko indi ci réew mi sëñ bi nag quartier yooyu yëpp nag mu yaasal ko ba ci bii ñu toll ne bii ñu nekk ci la bokk mu tuddee ko Jannatu Nahim parce que tur yu rafet yooyu leneen lim solo sim indi nga xamante ne bu ko sëñ bi defutoon tey jii jafe-jafe bu mag dina am mooy quartier yooyu yëpp nag ña fa nekkoon yilif ko xalifa général de Mouride moom yoonam newu ci woon ndax quartier bu nekk amoon na borom waaye nag sëñ bi quartier yu bees yi mu def nag moom ku fi nekkal sëñ Touba rek yaa yilif quartier yooyu nga sañ fay def sañ fay dindi sañ fay yokk sañ fay loolu nag tey bu amutoon tey ci dëkk bi kon tey fu waa dëkk bi jëm ndeysaan ñor gi mu ko ñoroon nag ñor gi mu ko ñoroon nga xam ne loo xamante ne nii dama koy nettali ndax toujours nettali day am seere bi dafa am ay xàll yu rëy booba autoroute bi nekk fi nga xam sëñ bi ni mu bàyyee xel jamono booba autoroute bi amagul woon ay suuf yoo xamante ne ay nit dañ koo dëkke woon mu ne nañ ko nangu ndax dañ faa war a def rond-point yu mag ndax ëllëg si biir xàll wiy jógee Ndakaaru foofa lay jaar si am ñaari kilifa yu ko moom kenn ki sëñ Mbàkke Soxna Lo kenn ki du ma tudd turam ndax ñoom ñaar nañ doxale ca yónnent ba daa bokkul sëñ bi ne ma boo demee nga ne sëñ Mbàkke Soxna Lo suufam soosu day dama ko bëgg a wàññi ndax dafa am lu ma fay waajal yoo xamante ne ni ay yoon yu mag yu ñëw ëllëg la fekk booba sëñ Mbàkke Soxna Lo ku ñuy wax sëñ Moor Ñaan la dénk quartier boobu ak foofu mooy bàyyi Abdou Fatah Ñaan Abdou Fatah Ñaan ñu bëri xam nañ ko ci Ndakaaru ak ci sëñ Mbàkke ma dem ci sëñ Moor Ñaan wax ko ne ko sëñ bi ne moo ma waxan ne ma ndax booba sëñ Mbàkke dama waxan bu la sëñ bi yónneetee te lu jàmp mën ngaa yem ci Moor Ñaan ma ñëw wax ko waaye sëñ Moor Ñaan nag ne ma loolu moom demee na noo xamante ne nii faaw damay dem ba ga sëñ Mbàkke ma leeral ko bi mu demee mu ñëw mu ne ma dem naa gi sëñ Mbàkke de sëñ Mbàkke li mu ma wax mooy sooy bu Siise bu ñëwatee ne la sëñ bi nee na bu lu ma ko laaj lam la wax rek def ko am geneen kilifa gu ma yónni ne ma boo demee ne ko kat suufam soosee dama faa soxla nangam kilifa ga ne ma tappale yi ngeen di def sëñ bi bu leen yónnee ngeen di tappale daan bëgg a jël sëñ bi nii daane waa baax na xëy si suba si jot ak mu xëy si sëñ bi waaye keroog maanaam bi mu tàmbalee maanaam gis na sëñ bi melokaan melo woo xam ne xam naa ba mu xamee sëñ bi ba tey moom mos a gis sëñ bi ci melokaan woowu ne ko sama liggéey bi ngeen di gàllankoor bu ngeen ko bëggee gàllankoor man du ma ko nangu ndax fii kenn amu fi dara keroog sëñ bi baat bu mu daawul utilise baat bu mu daawul jëfandikoo sama waajur maanaam baat bu fii sëñ bee moom lépp
dal ci kawam dal yoo xamante ne nii maanaam sëñ bi ba mu génnee tiitaange joo xamante ne nii lépp nag loolu ngir dëkk bi ñor gum ko ñor dëkk bi ñor gum ko ñor waaye nag léegi nag xoolal nag kon ñu war a sant yàlla bu baax dalal xel ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ne nii mooy Cheikh sëñ Touba ca tànk yooyu rek la jaar ndax moom tamit kenn ku ne gis na ne yitte yi dëkk bi ni mu koy yitteele mébéti sëñ Saliou yooyu tamit nam koy soññee ak nam cey dage lu nekk kon nag waa réew mi nga xamante ne ñun ñoo dëkk Touba muy taalibe yi muy ndaw ñi war nañoo bàyyi xel loolu nga xamante ne nii mooy sëñ Mountakha bëgg ci dëkk bi te du dara lu dul yar nit ñi soññi leen ci gën a bëgg dëkk bi soññi leen tamit ñu fonk dëkk bi ak soññi leen tamit li fi sëriñ Saliou naaroon muy ay projet de ay mbedd ñu bañ koo sakk bañ koo def dara sëñ Mountakha ki loolu rek la nekk yàlla nañ ko ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam waaye taalibe bu nekk xam na tamit loolu bu egsee ci yow mu xam ne suñu njariñal bopp la loo xamante ne dañ cee war a góorgóorlu kon sëñ bi moom diggam ak dëkk bi loolu la woon waaye diggam ak réew mi nag ndax réew mi fi mu nekk nii fii mu toll fa ma saa toll muy ñu jub ay élection coow li bëri lool sëñ bi li muy njëkk a yittewoo mooy dëkkee sàkk sarax génne alalam di sàkk sarax ngir jàmmam ci réew mi dëkkee ñaan sëñ Abibou Diop mii xam na ki dara santaane ñuy jàng ay kaamil ci ay pénc di teral nit ñi ngir ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm kon mbokk képp koo xamante ne nii taalibe murit nga képp koo xamante ne ni ki njabootuk sëñ Saliou nga yu mel nii bu xewee war ngay sàkk sarax war ngay ñaan di ñaanlu ngir suñu borom def mébétum sëñ Saliou moomu ndegam nag lottu nga xëy na ci ñaan ak ñaan la waaye nga yar sa bopp yar sa jëmm ba lépp loo xamante ne nii day indi ay coow ak i rëng-rëng yow la kenn bañ la caa dégg kenn bañ la caa séen ngir loolu nga màggale ko fàttali ko suñ jàmbaar gi tedd ji ñuy fàttali ko muy sëñ Saliou Mbacké ndax sëñ Saliou Mbacké kat moom kenn mës xam soxlaam ndax Abdoulaye Wade mi nga xamante ne sëñ Saliou ko defal lépp keroog ba mu faloo ba ñëw ci moom ne ko sëñ bi rek damay ñëw di la sant si te tey bëgg a xam sa soxla ndax li may doxale réew mi nga wax ma nan nga jàpp ne noonu moo ci gën ngir réew mi aw yoon sëñ bi ne ko man de benn soxla rek laa am mooy Sénégal gi nekk réewum laïc loolu ñu dindi ko ci constitution bi mu bañ a amati kon kooku soxla si ñëpp la soxla si jullit ñëpp la président Abdoulaye Wade tamit daf ci yéene dem Ndakaaru wax ko xam nga fay Abdoulaye Wade moom dafa kii la woon nu mu tuddati libéral la woon lu mu xalaat rek da koy wax pression yi nag jógee fu nekk ci àdduna bi nga xam nga Sénégal ni mu toll ci àdduna bi xupp yeeg tubaab yeeg coow yëpp ba mu dellu si ki sëñ bi xamal ko sëñ bi ne ko yéene woon naa ko day waaye nag nangam ak nangam ak nangam ndax booba xam naa ne àdduna bi ni mu bindoo xamal ko ne ko tamit loolu xam nga suñu réew yi loolu mënu fi am sëñ bi ne ko ah sàlla Mauritanie day ñu nag ñoom luñ France ak ñu bokkat yilif dafa war a laïcité amu fa sëñ bi moom xam na ne loolu mën naa nekk waaye rek sëñ bi li mu ci teg mooy kon de bu loolu jàllee ndax nee na sëñ bi daf ne moom suñ borom lépp lu war a am dina ko amal doomu aadama bi sëñ bi da ko daan wax day ñaan suñu borom te di ko sant ci diggante boobu rek la war di baagante waaye wurta xalam ak sabablu lépp mbir mu gis rek ñoom ñu baax ñoom ñu bëgg ko rek mu am gàllankoor rek xamal ne bañ ko bëggee rek suñu borom dana ko def waaye nag ñoom ñaare dañoo xam sañ-sañu suñu borom ba duñ sàññaa fa ci yenn yi kon ñu rafet ci njort na mën naa am ëllëg mu ñëw waaye sëñ bi la mu ko teg mooy ginnaaw loolu jàllee da bëgg naa ñoo xam ne diggante Mbàkke ak Bakel da ci réew mi lañu bokk ñu fàttaliku leen loolu lan ma ki njëriñam diggante Mbàkke ak Bakel ci réew mi lañ bokk bëgg naa ñu fàttaliku leen loolu mooy àll bi nga xamante ne nii jàppoon nañ na Sénégal Ndakaar ak Ndar rek la yam waaye sëñ bi moom gis nga fam gisee xam naa ne moo tax président Abdoulaye tamit loolu nañ ko ci sant ndax gis nañu tamit lim def Fuuta ak lim def ci àll yooyu yëpp def na fi ay projets yu mag a mag xam naa wax jógee tamit doon nekk dara booba tamit ba léegi loolu mi ngi dox ci réew mi kon xam nañ ne sëñ bi moom réew mi rek a ko ñoroon kon tamit ndegam ñun ñoo bokk réew mi te ñu ëpp ci réew mi ndaw ñi dañoo jublu sëñ Saliou bëgg ko kon war nañ leen a fàttali ko nag moom yenn responsabilité la bañ ci réew mi sëñ Saliou bëgg na réew mi bëgg koo xamante ne nii li ma wax léegi sàkk sarax ñaan ak lépp loo xamante ni mas naa yëngu ci réew mi poosam moo ciy jiitu gis nga fàttali yéen a ngi fàttali ko lakk gawañ ko Sonacos yéen a ngi fàttali ko yeneen xew-xew lépp rek poosam moo ciy jiitu kon bokk ñun ñi nga xam ne ay njabootam lañ ñu bàyyi xel loolu di fexe jàmm di am ci réew mi
fexe fonk suñuy kilifa yi diine yi ñu am ndax sëñ bi kat kenn ku ne gis na résultat bi ko yàlla fayee li ko gërëm may day jaamu yàlla bokk na ci liggéey baax na ci waaye fonk ay kilifaam day li mu ko may bëri na lool kon bokk ndaw ñi nga xam ne dañuy xeeñtu sëñ Saliou ñoom tamit ñu fonk seeni kilifa xam na seeni kilifa muy Cheikh Mahmoudou Mountakha jàmm rek la ñuy yéene lu baax rek la ñuy yéene lu baax rek la ñu bëgg lépp lu muy def ci Touba ak di ko def ci réew mi ngir suñu njëriñal tay la ak suñu njëriñal ëllëg loolu daal xam naa ne ci njàlbeen bu ko defee sëñ Afé ñu barkeeloo loolu ba ñuy dellu si bu soobee yàlla. jërëjëf ndeysaan sëriñ Souhaïbou man damaa doyul sax nit ñi ndax waxtu bi rek ma jaaxal waaye ni waroon naa nekk ñaari waxtu wala ñett ndax sëriñ Saliou li ko sëñ bi bu waxee ci njëlbeen gi mooy doon na ko xam ne bis bu ne mën nañu wax ci moom mooy kon bor boo xam ne mënuñu ko fay dañ naan ca loola sëriñ Bassirou ñu ngi koy ziyaare bu baax moom sëriñ Mbacke Mouhamed moom itam yegg si na léegi Ahibahul Khadim ñu ngi koy tatagal di ko dalal di ko ñaanal jàmm sëñ Bassirou Fall di ci bég lool nag waaye di fàttali mbokk yi sëñ Souhaïbou mi dama laa fonk ñaari yoon ndax sa mag ñoo bokkoon kër sëriñ Bassirou Cissé sa mag yu tedd ja ba muy sos daaraam ja ba mu koy sanc waaye itam sa mag ji baax ci sëñ Abdou Cissé du ma ko fàtte mukk moom la sëriñ bi yónni woon bi mu may jël si moom ma jël si njaareem te ba mu may jël si sax ñëw tàggu sama baay daa ñëw jël ma ne ma nañ dem sëñ bi la woo sama baay dem ba Mbuur sama baay door a xam ne sëriñ Saliou la àndal loolu moom maa ngi koy sant fu ma toll di ko ñaanal muy sëñ Abdou Cissé waaye nag di la santaat bu baax a baax xam naa bu wax ji gënoon gudd way yi gën fee yokk ndax kenn ku nekk am na loolu sëñ bi defal ci daara ji ni ko sëñ bi waxee léegi boo nekkee ci daara ji loo jéem man ko man la ma naan loo jéem man ko ndax sëñ bi daa jàngale nu ne am na ñoo xam ne bi ñu jógee ci daara ji lañ daan fooyee moom la ñu sëñ bi dimbalee tey moom la ñuy yëngu di ko liggéey man naa ci wax misaal sama bopp dama fa daan nekk di def ay weer yoo xam ne dama ko daan def fii de fer di toppandoo ay journaliste yoo xamante ni jamono yi ñu si wala di leen toppandoo gars yi di ma reetaan may def journal moo tax ba ma njëkkee dem def journal ci Touba TV sëñ la ma njëkk a woo ne ma bi ngay def journal mënu maa joxe moom sëñ Fall damaa tiit defe ne da nga gàtt ma def ba war a daaneel daal di tëjee nag wooy wa xoromu maanaam ndekete sëñ Fallou Sèye Abdou Khadir mi ngi koy seetaan moom itam dafa maa wax ne ma booy def journal damay bëgg wooy wi li ngay tëjee dama koy bëgg a fekke ubbil te tijjil te baddil bunti alli afal bunti njëriñ yëpp biir bitti fekk nattu yi loola ak yooyu kàll yooyu da leen di neex lool mu doy waar lool waaye loo jëm ci sëñ bi rek ci daara ji daal di koy sëñ bi am nay journaliste am na ay caméraman am na lépp loo xamante sëñ Saliou rek daa mel ni su borom da koo sàkkal ko man mooy li sëñ Habib doon wax lu sëñ bi bëgg rek sëñ bi wutal na ko suñu borom wutal na ko ñoo xam ne mën nañ ko kon ñi ngi santaat bu wax tey gërëm waxtu yi moo xat sëñ Habibou waaye nag ma bàyyi xel ci ne sëñ Habibou Diop mii am na daara joo xam ne taxawal na ko muy daara Serigne Saliou ci Touba Thiawén mooy daara joo xamante ni day mel ne delluwaat ci daara Serigne Saliou mooy daara ju ñu jàngale alxuraan di fa jàngalee xam-xam yooyu nag la sëñ bi boole woon ci jenn daara ndax dañ daan jàng alxuraan ba noppi dem jàngi téere beneen ci feneen ndax daaw ñu bokk foo koy jànge waaye nag sëriñ bi def na moom jenn daara ji sëñ daara yaa ngi fi ñiy jàngale xam-xam ngi fi te doo génn daara ji mën a jàng alxuraan jàng xam-xam kon loolu daara jooju ni nga koy bàyyiloo xel ñëpp moom itam ñu mel ni moom mel ni suñu lajiloo ñoom tubaarkàlla nga xam ne dañoo taxawal ay daara waaye moom nag daaraam ji moom dafay nekk daara ju mat a bàyyi xel ndax day dellusiwaat ci sëriñ Saliou dellusiwaat ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana numéro téléphone am mooy 77 517 45 64 kon numéro bi incha allah dinañ ko wane noonu incha allah ngeen gis ko ndax day sunu jëwriñ lépp loo xam ne taxaw na ci ñun ndongo yi faaw ñu siwalal ko incha allahu taala damay daal di joxaat nag bala ñoo tëj naa ne maa ngi ñaan ñi ma jàkkaar lool xam naa dana gàtt waaye tëj rek lay doon su ko defee nag ñu door a tëj jataay bi sëñ Habibou kaddu yi nga xam ne moom nga ci dolliwaat rek soof ko ci mu nekk loo xam ne tëj lay doon. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw moom man la ni wax ji moom tëju na fii ne ndax liñ bëgg mu feeñ ci sëriñ bi feeñ na tuuti la waaye doy na ndax junj doy na boromum xel ba tax na borom xel mu ne daa dina xam fi mu ne nii fi nga xam ni fi lañ jëm ndax sëriñ bi moom buñ ci doon waxtaan bi mel na man rek li ma xam ci sëriñ bi mën naa ci waxtaan ba suba
waxuma la sëriñ Soy waxuma la sëriñ Cheikh Diop mii nga xam ni moo ñu gën a féete ndaw ba noppi amul xel am xam-xam kenn ku nekk ci ñi fi toog mën ngaa wax ci sëriñ bi loo xam ni ba tax na kon liñ ci junj liñ ci jël lu mu tuuti doy na sëkk kon noo ngi sant ñëpp noo ngi sant sëriñ Soy bi nag dama koy gën a sant ndax li ma koy gën a sant mooy ndigal li ma mujj jot ci sëriñ bi moo ma ko jox ndigal li ma sëriñ bi mujj jox moom mii moo ma ko jox fekk na sëriñ bi wax na ma ko waxaat ma ko waaye yónni waa sëriñ Soy bi ci man mu ñëw fedd ko dama sëriñ bi nee na daara ji ak jàkka ji ñu ngi sa loxo nga xam ne daara ji ak jàkka ji la ma mujj a dénk loolu mooy sababu daara ji nga xam ne moom laa samp ba ko liggéey loolu mooy sababu si ndax aw ma leen lu ma mën a def ludul wala lu ma war a def ludul li nga xam ne moom la ma battale noonu la ko wax sëriñ Soy bi mi ngi lay fàttale lim la joxoon muy daara ji ak jàkka ji nga xam ne yëpp a ngi sa loxo jiite jàkka ji jàngale ci daara ji kon loolu mooy suñu ndigal loolu nag moom laa koy sant ndax moom ma ko mujj loolu ndigal laa mujj jot sëñ bi loolu bi mu amee ak bi sëñ bi demee gisaatuma fi sëñ bi kon loolu kooku moom waxtu moo ko gisee rek damay gis ne damay jàpp ne gis naa sëriñ Saliou ndax màgg naa ko lu bari njëkke naa ko fi lu bari waaye sunu borom taw feexal na ko ba ndigal li ma mujj jot sëriñ moom ma ko jox kon dañ koy sant bu baax di ko ñaanal sunu borom may ko fa ndi waaye suñu wàjjiri ni meloon moom kii waan la loolu kon moom loolu mbokk démb la tey soog a ñëw jërëjëf. jërëjëf sëñ Cheikh kaddu yi tënk yi ndax waxtu wi daa mel ni daa mat rek loo ci wala dolli rek. waaw jërëjëf sëñ Afe man kay dama doon jéemantu rek ñoom samay kilifa dañ fay nekk moom te lépp ñoom ñoo ko xam ñoo koy wax waaw dama leen sant ci boole gi ñu ci boole rek ngir teete ñu ak wan ñu yoon rek ak yaatal ñu waaw li ñu jeexale moom mooy sëriñ bi moom daa def li mu war a def lépp ba wàcc la alxuraan waxoon ne yàlla mi ngi digli ak maandu te ak maandu booy lenn lu ne nga jox ko àqam kenn ku ne nga jox ko àqam loolu suñu Soy bu mu duggee léegi ci dëkk bi réew mi adduna bi kenn ku ne ni nga jox woon àqam boo duggee ci biir nit ñi itam benn ci réew mi mbooloo yi tarixa yi kenn ku ne mu jox la sa àq ba ngay defe na yow dong la féetal bu ñëwee ci donga yi itam li ñuy bari kenn xamul nuñ toll kenn ku ne sëriñ Saliou jox la sa àq ba da ngay fàttali ko bis ak guddi yoo xam ne da ngay xam ne yow dong yaa ko am ci moom mat googu nag waxuma la àq ji waaye kenn ku ne mu jox la sa àq ci wàllu jàngal la ba loo xamul cim jàng da ngay xam ne dogalu suñ borom la waaye desalu la ca dara lu ne daj na ko ci sunum jàng sab yar daj na ci lu ne nga xam ne mbooloo mi ni mu baree demee mënoon naa programme yi ñëpp waaye ginnaaw bi mu programme ba ñëpp yi li ci gën a yëm mooy day teqi par benn it kenn ku ne mu da jagleel sa orientation bopp di la jagleel sa yitte jum la jox ak bëggal gum la bëggal foo àgg loola nag lam ci jublu woon mooy kenn ku ne mat li nga doon fi mu la jëme woon nga xamal ko sa bopp ba ëllëg doone man sëñ bi nangam ci nangam laa ko jëlee waaye da ngay xam ne sa jagleelu bopp am nga sëñ bi goo xam ne nii loolu nag buñ ko dajalee mooy doon doole ji nga xam ne moom la donge yi mën a lënkalikoo ak ñi ànd ak moom mën a feeñal liggéeyam boobu loolu daal ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax a baax noonu la matala woon digganteem ak boromam sëriñ bi daa matal loo diggante boromam ci wéetal yàlla man koo jaamu ak it comme gis yéene loola nga xam ne moom du doon nit koo xam ne day jëriñ boppam rek waaye gis nga sëñ bi comme gis noo mën a sant ko mën a doon yéene na la xam-xam bi mu am nga am ko yéene na la defaroo gi mu defaroo nga defar ko ba day mel ni sax moo la jur joxoon googu mu jox àq yëpp nag waa kër Sëñ Tuubaa yi seexi Sëñ Tuubaa yi taalibe murid yi daayira yi waa ñi féete ci xasida yi ñi féete ci alxuraan ñi féete ci xam-xam ñi féete ci liggéey ak liggéey ni mu ci doon tàggate doomu aadama ni mu ko ci doon dimbalee nga xam ne njëriñ ji mu ko jëriñ ci boppam rek wax naa ko léegi loolu rek moom kenn mënu ko cee nattale kon ñu ngi ñaan yàlla fayal ñu ko bu baax a baax dañu ko fayal fu mu toll te liggéeyam boobee suñu borom gën koo lawal gën a dimbale ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk ci anam guñ ci mën a jàppe bañ àggale ko foofu ba njort asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Cheikh bigaat nañ lool Diouf imam la ñaanal suñu borom defal la jàmm ni nga waxee ci njëlbeen gi rek ni nga ko waxee mooy ihmal li dunyaaka kaannaka taxiisu abada wa ihmal li axiratika kaannaka tamutu xada wala liggéeyal adduna sa adduna wala liggéeyal alaxira nga xam day mel da ngay dund faaw waaye mel ni ëllëg wala léegi rek nga fi jógee loolu lépp njëlbeen gi indi na ko ci Serigne Salih mu mel ni xam naa Serigne Souhaïbou
am na kaddu yoo xam ne moom ngay tëjee tey day am solo lool su ko defee ñu ñëwaat ci rek ba noppi door a ñëw ci Serigne Cheikh kon mu ñaanal ñu insha allahu taala waaw bismillah. jërëjëf Cheikh Afia ñu ngi lay sant bu baax yow tamit xam nañ la bu yàgg ci njaareem. ndeysaan njëkk sa ñëw sëriñ bi. wallahi ba sëñ bi daan ganasi cofeel goo amoon ci sëriñ bi sëñ bi am cofeel goo ko ci yow. wallahi ba tax mu sàkku am na ñoo xamante ne ni seen i waajur leen jël jox leen sëriñ bi. waaye yow sëriñ bi ci boppam moo sàkku sax ñëw ci moom. ndax sa bëgg xasida sa yàgg jàng xasida yu neex. di ci bégal sëriñ bi. booba léegi nag sa dara génn sëriñ bi. ñu ngi lay sant bu baax. di sëñ Balla Diakhara ñu koy yóbbante am nuyoo. ci sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou. nga xamante ne nii mooy jataayub ka mooy kilifa jataayub ka sëñ Saliou. te jamono jii dafa nekk jamono joo xamante ne nii am kilifa neex na am kilifa naqari na ndax jamono gi daa ubbeeku léegi. ku ne sañ a wax ku ne sañ a bind ku ne sañ a coow waaye am kilifa goo xamante ni lu wax ji bëri boo tëddee di nga nelaw. wallaahi lu coow li bëri boo tuddee da nga nelaw ndax moom liñ ko mën a waxal rek mooy jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla ci jëmmi boppam toggoo ci coono yi métti waaye liggéey alalam tamit lam cay am mu delloowaat ko ci suñu borom delloowaat ko ci daaray alxuraan delloowaat ko ci ay jàkka delloowaat ko ci ay juma delloowaat ko tamit ci dundal ay jàkka ak ay juma kon loolu ku ko am ci jamono ji doy na sant yàlla bokk na ci cër yoo xamante ne suñu borom moo koy maye tañ may nañu ko ñun waa kër sëñ Saliou may ñu ko tamit ci njaboot ak sëñ Saliou yëpp alhamdulilah kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal amiin gën a mottali ay mébétam amiin tey soññi taalibe yëpp ñu gën a laxasaayu ndax sëñ Cheikh moom fam laxasaayoo kenn xamuloon kañ la wallaahi loo xamante ne nii maanaam ceg ndawam ba nëga ni lu mu mas a liggéey jox na ko waajuram wu tedd te mës a wàcc ndigalam fu mu mas a yendu moo ko fa yendal fu mu mas a fanaan moo ko fanaanal te ba nëga ni si tey la gën a takk laxasaayam kon taalibe yëpp kon nañoo xam loolu gën a faw waat a jàppale ko ci liggéey boobu alhamdulilah kon boog ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Moustapha Diop tamit mi ngi sant ñu ngi koy sant bu baax ndax bis bi da koo fonk lool ndax sëñ Saliou am na lu mu def ci moom lu bari sëñ Saliou tamit am na cofeel gu ma aman ci moom loo xamante ne ñun ñi ne woon ak sëñ Saliou xam nañu ko am na wëllëre tamit yu yàgg yoo xamante ne sëñ Saliou seq na ko ak ay maamam waaye yooyu yëpp nag moom téye na ko te jàpp na ko ndax bis bi da koo ñor bu desee ay weer day soññi ñëpp loolu du guddi du bëccëgal ngir di leen fàttali bis bi kon wëllëre bi yëpp yi nga xamante ne jàpp nañ ci tamit moom nee na nañ ko santal alaaji sëñ Moustapha Seck doomi alaaji Moustapha Seck ndax nee na bis bi da koo bokk ak moom jàppale ko ci jàppale ko wér a wér kon boog daal ñi ngi wax na jërëjëf comme li ñu waxaan léegi rek ndaw ñi daal nañ xam ne sëñ Saliou moom lim doon def ci ndaw ñi suñu borom fay na ko ndax ku gis ñi nga xamante ne nii noonu la ko ndaw ñi jubloo ñi nga xam ne xaman nañ ko xamuñu ko ak barabam bii nga xamante ne nii fa la tëdd nañ koy def guddeeg bëccëg ndeysaan kon suñu borom la mu wax ne du ma nax kenn wallaahi kenn ku ne xam ne ne suñu borom moom naxu ko wallaahi kon boog nag waaye nag lam daa wax ndaw ñi nga xamante ne sëñ Abibou Diop yi moo ma ko gën a xam daan togg aw ñam wu bëri neex lool lépp nekk ci mu noppi 11h ci bëccëg waaye sëñ Saliou da koy teg ne ci ay taabal gone yi di xool ñam bi ndeysaan mu toog dina ci ay lawraatam ne ci alxuraanam ba ginnaaw tàkkusaan ba timis mu door a santaane ngi jox leen ñam bi boobu lan la ko jublu woon ñu ba nga yàkkamti seen àdduna ndeysaan ca ndaw la dañ ko tàmbaloon di jàngal ba nga yàkkamti masha Allah wallaay dëgg kon boog ndaw ñi nañ xam ne sëñ Saliou daa wax ne jamono du léegi la naqari woon na bu yàgg nee na sëñ Moustapha Saliou doomam ca njaareem am na fa tiisi boo xamante ni dafa demoon ci bitigum naar jënd ko fa ba ke déwén sa mu bëggaat tiisi ba nee na mu ne naa daw dem ca naar ba di ñaan naan ay waay yàlla naa fa fekk tiisi ba ndeysaan nee na naar ba ne koy meetar ba nga ca xotti ban daaw tiisi baa nga ne boobaag léegi kenn laalatu ci dara kon xam nga ne booba kon jamono neexul kon boog bu ñu demee ba tey nii xéewal yi ni mu bëree ñu naan jamono daan naqari booba dañuy font rek sëñ Saliou ci booba mooma nett li ci làmmiñu boppam nee na dem na Ndakaaru am fa ay weer yaakaar naa booba xam naa ñoom sëñ Abibou Diop a taxar a jóg ndax nee na booba daaree ca sowu ba la maanaam ngir toppatoo fa ab dund waaye nee na am na fa ab diir ay saako yu sumul la fa jële maa la wax de ay saako yu sumul wallaahi nee na bi mu ñëwee ñu joxe ñu lekk sumul ba xotti tiis yeeñ saako yooyu ñu mu def ko ay mbubb ñu dongee sol ko
fukki boobu ak ñaar gën na mi ngi noonu keroog ba ma koy ba may nettali loolu boobu dañ koo ñawal fukki junni mbubb ak ñaar macha allah indil ko jóoral ko ci kanam wallahi xelam dem ci loolu wallahi ma ko nettali wallahi kon wax kenn ku ne xam na suñ borom moom kenn du yàkkamti ñoo ngi nag ni ñu melan ñun tamit bu ñu leen bëgg a roy ci ñoom dañoo war a jaar tamit ci seen yooyu ci seen melo yooyu ak seen jàngale yooyu di góorgóorlu nag macha allah te bëgg a yàkkamti asalaamaaleykum sëñ Abibou Diop tamit daaraam ji moom kon nag ñu ngi ciy soññ ñun suñ bopp di ci soññ taalibe yi yëpp ndeysaan ndax kan mooy def daara ñu la sëñ Abibou Diop moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wallaahi loolu rek doy na taalibe bu nekk sonn ci wallaahi waaye sëñ Abibou Diop ak ni mu demee ak sëñ Saliou Mbacke sëñ Saliou Mbacke mi yóbbante bi ma mujjee yóbbante ci moom moo ko nettali boppam léegi ñaar yooyu la ma wax boo demee ne ko maa ngi koy dékk jàkka ja ak daara ja kon boo kon moom manqué dénkaanam boobu ba tey kon boog ñëpp nañ ci ñaan nañ ci jàpp ba ni mu ko bëggee suñu borom defal ko ci lu kawee njortam asalaamaaleykum wa rahmatullahi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ Souhaïbou yal na yàlla mottali say yéene yow itam wax dëgg yàlla ay yéenam naka jekk daa rafet li nekk ci xelam bu ko yàlla di def moom yaakaar naa kon lu bari dana weesu fii ñu ngi koy santaat di ko gërëmaat bu baax ci teewaay bi ndax ñu bari namoon nañ la waaye teewaay bi jur na lu bari wax dëgg yàlla kon sëriñ Jili Busa moom tubaarkàlla ñu jox ko mu yëkkati ji ay kàddu itam xam naa na nekk soññee mu ñu gën a xam fu ñuy tegaat suñu tàgg incha allah bismillah si Abdou Khadir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu bokk fi teew yëpp di sant bu baax di am mbégte bu baax ci fekke jataay bii nga xam ne jataayu sëñ Saliou la yàlla dogal itam bi ma ñëwee dégg waxtaan yi ma am ci loo xam ne mënu ma koo ñàkk a seede ci sëñ Saliou muy ñaari yëf muy jumaa yi suñ soñ bi wax léegi ak wàllu alxuraan ji nga xam ne itam mi ngi ci woon bu dee ci wàllu jumaa yi yàlla dafa dogal man ma yor jumaa joo xam ne moom moo ko liggéey ba mu àgg mu wax sëñ Fàllum sëñ Abdou Khadir jox ma ndigal ci ma yor jumaa ji di ko taxawee muy jumaa ji nekk ndaamaatu ci wetu kër ma di keñang jumaa jooju mu ngi ubbi woon 2004 ba léegi nii maa ko yor ci ndigalam laa ko yore woon ba jumaa ji àggee rek la ma ko jox ma yor ko bu ko defee nag kon day mel ni li mu doon wax ci jumaa yi loolu damay firndeel rek jumaa yi ni nga xamee ne noonu la ko yaatale ci gannaawam ndax bokk na ci la ci gën a am solo sax jumaa ju ne day wax ne nañ fay julli iid itam ndax bu fekkonte ne bii àjjuma rek dañ fa julli iid dëkk bi dana gën a xat waaye lépp la boole woon joxe ndigal ba ñuy def lépp bu dee ci wàllu alxuraan gi itam yàlla dafa dogal mu liggéeyal ci Seexul Xadim liggéey boo xam ne bii yaakaar naa ne ñi ko ci am bariwul bokk na ci ay jamonoom xam nga daan nañ am benn bis rek boo xam ne day woote ci këram ñu wàcc fa ay kaamil 300 ak fukk ñett ci benn bis loolu yaakaar naa nekkul lu yomb loo xam ne tey ci moom nañ ko njëkk a gis yaakaar naa bu ma jëmut mu amaat ci beneen cër boo xam ne bi itam bu rëy la boo xam ne bi yàlla dogal na bi nga xamee ne aj Màkka dafa jege ma war a bokkoon ci ñuy dem booba ñëw naa ba tàgg ko ñaanoon ma ba ma demee Màkka ci at moomu ci la wàcc waaye mu am fa loo xam ne lu yéeme la ndax keroog yi mbàccee ci bis biñ ko yëgee dajaloo nañ fa wàccal ko kaamil ba altine ji ñëw ñu di ko ñaanal ñu dajalowaat wàccal ko ay kaamil moo tax mu am benn marché bu ma ko defal boo xam ne bi maa ngi ciy wax ne alxuraan de nit yàgg na fee bàyyi ko ñu ñaanal ko jàngal ko waaye jàngal alxuraan nag fi nga xam ne fi la alxuraan wàcce koo xam ne dafay bàyyi ko yaakaar naa loolu moom ci moom la njëkkee fi alxuraan wàcce ñu jàngale ko fa alxuraan waaw loolu mooy yaakaar naa ci moom la njëkkee marché boobu maa ngi ko tàmbalee woon ci kawkabun aafilun am xamalun afala kalla waqat afalat shamsu duha bada ka an sulsilat ardun birummatiha lamma na an naasa naayin ashadal fudala bal rujjatil ardu rujjan fi mashaariqiha kasaami xaaribiha salil hujaaja ala xat kuntu bin baynim ayyaamaha walisa falaysa aalimu shay'in mislaman jahila kon loolu ba tey wax dëgg yàlla mu doon koo xam ne kii daal wax dëgg yàlla yàlla na ko yàlla fayal ngeen ji fay ci daraje Seexul Xadim waaye doon na koo xam ne ku jamonoonteeg moom ku ne rek
maanaam am na loo jëlee ci moom loo xam ne doy na la àdduna ak alaxira waaw kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu suñu Moustapha itam di nuyu mbooloo mi yëpp di li baal wax ñëpp leen baal ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokk yi santaat nañ bu baax a baax a baax ci teewaay bi niñ ko waxee woon ci njëlbeen di santaat bu baax itam sama conseil bi mu fekk moom itam di ko xam ne kenn la ci man maa ngi koy ñaanal te di ko ñaanlul sañ naa ko ndax nit ki bu lay conseillé di la jox ay yére yu rafet nga di ko sol saa bu bëggee ku la gis xam ne kat sëriñ bi dimbali na la kooku mun sañoon ñëpp ñaanalal ñu ko bëggul sax ko waxtu waaye nag mi ci jotaay bi ñu ngi ñaan suñu borom jàppale ko dolli ko tawfeex bu baax ci barkeb sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim santaat bu baax sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou moom sawar naa lool ci tudd ko wax dëgg yàlla seen son moom man wax dëgg yàlla dama koy sant ndax dafa am bis mu jóge ci sëriñ Saliou ñëw ci kër sëñ Souhaïbou boobu sëñ bi damaa jox sëñ Souhaïbou ma fay jàng ci Laat Jaxate waaye sëñ bi daa am bis mu ñëw daan ne laat ana sëñ Afe ka ñuy wax sëñ Afe mu daal di may woo ma dikk mu ne ko sëñ Afe ngi nii mu ne ma sëñ bi dem moo ne ma naa ko jàppale ba mu bañetu mu rànke sëñ bi samata moo wax li sëñ bi Laat Jaxate wallahi la asid kon nag damaa bëggoon a xàmmee ba jàppale ko mu bañetu mu rànke ci kër gi keroog bi mu waxee loolu bis boobu ci biir néegam laa fanaan sëriñ Abibou Diop tey jii day imam ci lu wér donn na baayam taroy Seex Saalihu ci dëggal ndigal la mooy jàng ak jàngale ak di liggéey te loolu la ci loolu la sax dakk moom mi moo ko dolli ndimbal sëriñ bi daana wax ne ndigal ak ndimbal ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan kon ndigal bu xasee ñëw rek ndimbal moo ci topp kon nag jaajëf sëriñ Seex sa wax ji doy na koy wut a xam dalil yi leer na sëriñ Seex Diouf imam wéyalal sëriñ Souhaïbou mu sëñ Mor Mbay waxam ji rafet tegtal la ay waxam leer na wér na yaay ku dëggal xanaa ma wax jërëjëf thank you wa merci beaucoup sukran jazilan jasakallahu jar ngeen ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.